mel na réew moo xam ne muy Filistin fa nga xam ne fa la masjidul Aqsa nekk fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane jëm ci borom foofee ay noona ko wër kapp aw ay néew doole dëkku fa noonu yooyu bëgg leen a génne foofu déen buntu xasaat ci wet bu ne di rey di jàpp loo ko soob mu def ko ndax ëpp gëm leen ëpp la ëpp doole. leerug Touba. loolu kon lu néew néew doole lii jar na di ko def waxtu bu ne ngir liggéey lislaam la ci suñu képp kàttan ginnaaw moom ku gis loo xam ne gënut boo ko mënee faj da nga koy faj fa saasa boo ko mënut a faj nga wax la la ci naqari lépp bu mënut a wax nga am naqaru xol. وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا ربي وما يزوره من ملك فوق السماء.